yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV. La voix des sages. yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV. La voix des sages. nar yëkkati sa kanam kon alhamdulilah sant yàlla nit ñi xàmmeewu na sëriñ bi maa ngi ñaan ndigal ci nàngam ndigal doo ko ñaan da ngay bàyyi ba jox la ko ndigal kenn du ko ñaan da ngay bàyyi jox la ko yàlla li mu jox yonent bi ndax yonent bee ko ñaan sallallahu alayhi wa sallam benn ko ok Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bii Chérif radiyallahu taala an tariqa bii ñëw jox ndax da ko ñaan maamam ñaanu ko de dañ ko koo jox muy ndigal da ngay bàyyi waaye dem ba miin la nga yor naan maa nga ñaan di yoti nangam nu muy def ko la ko jox nekk ci mbir di ci riyaada di ci sonn bay bëgg a ñëw sëñ Cheikh may mën naa ko dina naa ñaan di nga ci tey si fekk miin nga ko ñaan loo miin nit ñaan ndigal dañ naan nag jëlal ndigal doo ko ñaan da ngay bay ban jox la ko am déet kaay ma ñëw ndax miin nga nangam di ko jëfe ñi nga xam ne li ma wax sëñ Issa ñi xam na ko tabarakallahu moo tax rawatina tund waalo mbokk yi gis ngeen kàddu gi ma yëkkati ko baa ngi noonu alxaaji Moussa Diop ngi dama koy jiite jégalu waaye ñaanuma ko taxaw lool ci organisation bi ñaanuma ko dama koy jégalu moo tax ma yëkkati ko te beesuwul nag kàddu cantante rek xam naa sa yitte bu baax xam naa ko xam naa li la gaar xam naa ko waaye rek lu mu doon rek danga koy layal balaa nga ko ca dugg Moussa dañ koy ñaanal yàlla xale bu nekkee ci yoon di dem danga koy ñaanal mu àgg sëñ Mansour am bii borom daara ji radiyallahu taala benn xale dafa ñu moom ne ko marabu ñaanal xale lanu te xale xob la fu ko ngelaw fekk yëpp te léegi mu tànc ko fa mu duggee dégg nga ñaanal sëñ bi xale lan te xale xob la fu ko ngelaw fekk tànc ko te bu ko tànc mën na ko tànc fu mu duggee ma ñoo ko doom ñaanoo ñaan bu ndaw de Moussa nag gone la dañ ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla taxaw sàmm ko sama digganteeg moom li ko indi mooy Fatou bi Fatou mooy def fu ma nem fekk moom fekk ma fa di ma toppatoo ma ne ko an sa borom kër man ma tukki ma ne ko kañ lay ñëw mun xaw ma ko ma ne ko moo war na ñëw voilà dama ñëw ma téye teg ko sama loxo nag war ja booleen ma ak moom booba ba léegi nag léegi nee na Moussa nangu na ma ci moom mu di ma toppatoo nag bu baax bàyyi ma xel di ma toppatoo léeg-léeg mu woo ma te taalibe bi boo ko woowee te mu xam di ko woo sarxekat te dalay bàyyi xel dëgg la taalibe bi boo ko woowee mu xam ne ki koy woo sarxekat la day bàyyi xel sëñ mës na maa toog ci zawiya bi Tiwaawan di wasifa fan yi bat wasifa Babacar Mboum nee na wax Babacar dëgg la kay di wasifa yàlla nattu ma am ku ma woo ci biir wasifa bi di milliardaire was billaahi di caaxaan ma xool kii milliardaire la jëmay Jawharatul Kamal waaw waaw teewoon la ma bàyyi yeggale rek yàlla ngi fi yàlla ni ko xëcc ci wooma damay dina ko xëcc mu waat ma su ma génnee waaw yàlla mi ko xiir ci mu wooma dina ko xiir mu wooma su ma génnee noonu la nekk
li lay biñ ko gëmee buñ ko gëmee rek lépp baax damaa génn nag mooy ma karam nattu la tabarakallahu yal na yàlla sàmm ko wattu ko nag di béggee nag sama ñi nga xam ni sopp ma yonent bi leen sopp yonent bi leen sopp ñaan yàlla cofeel gi yàlla na ko yàlla yóbbu ca sopp ga mu sopp sallallahu alayhi wa sallam salli wa sallim ya kabir. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV. La voix des sages.